mbokk yi nañ delloo si ñu xel borom bi subhanahu wa taala borom la du morom nañu bàyyi yàlla bu ñuy yab nañu bàyyi borom bi subhanahu wa taala bu ñuy manqué respect maa qadarullaha xaqa qadri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit ñu ngi koy sosal guddi ak bëccëg yàlla nit ñaa ngi koy saaga guddi ak bëccëg borom bi subhanahu wa taala nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ca suratul anfal moytu leen fitna boo xamante ni du dal ñi nga xamante ni mooy tooñkati kese fitna nag gënul raw mooy que ni nit toog saaga yàlla ñi war a wax mën a wax waxuñu nit toog sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waxul kenn meru ci ñu ne diw li mu wax yàlla waxul loolu ñu ne diw li mu wax yonent sallam waxul loolu ñu ne kooku wax loolu noonu mu problème criminel la kooku wax loolu noonu dañ ko war a tëj kooku wax loolu dañ koy porter plainte mais mbokk yi ay julit lañ wala ay naafeq la wala ay yéefar lañ benn ci ñett yooyu soit nga nekk julit gëm li yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala boog nga nekk naafeq weddi li yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais ci kaw nga koy ngay wane ni gëm nga ko wala boog nga nekk yéefar far nga weddi ko te ñaar ñee nag la yàlla di boole safara mooy naafeq ak yéefar yi yàlla nañ ci yàlla musal képp koo xam ne gëm na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mu jëg yonent képp koo xam ne ni gëm na ni yonent dina ñëwaat wala ñëw na ginnaaw yonent sallam weddi nga yàlla weddi nga yonent sallam génn nga ci lislaam képp ku ko gëm wedd na génn na ci lislaam képp ku dute ni kooku sax génn na ci lislaam génn na ci lislaam فلقد حظيت شفاعة القرآن